ينخاد لي منه بالعلال مدات قبل لدى لبرولي مدحا وناها مثلي كل ولي مدحت مدحا لدى ما يملى مع حيوبي وكف الذنبا مدحت هندونا سقلوا مدحا كفاني العدا والبلوى مني إلي قدمة قد لا سمت روضته إلى الخيام وسمت رضي عني سبته الجيلاني عليه رضوان الذي أحلاني رضي عني سبته أبو الحسن عليه رضوان يخلد الحسن رضي عني سبته تجاني عليه رضوان مبيد الجاني رضي عني الخلفاء الأربعة وسرد المخربين المتبعة من لم يكن عني يرضى فالكريم رضي عني يا رضا ليس يريم جزى الإله المصطفى خير جزاء كما تقبل ووعدا أن جزاء جزى الإله المصطفى خير جزاء كما تقبل ووعدا أن جزاء صلاة من كرمه يلخاني على الذي دون المراء الخاني صلاة من كرمه يلخاني على الذي دون المراء الخاني حمدت من يعصمني من الضرر من كل شيطان وجن وبصر حمدت من يعصمني من الضرر من كل شيطان وجن وبصر سبحانه ربنا في سن أحتمي بحفظه من البلاء والنقم بيعوس من عوايا واللخين ومن جميع الموسيات كل عين نويت أن أدعوه مستصفحا بجاه به سفيه السفعاء أحمد سيد الورى مسليا عليه ساعة وسل لربيا أسأل ربي بجاه نجات من الرزايا وتناسخ البخات لك الورى يا رب حبلي اسمع منهم ومن كل بلاء ونقما لك الورى يا رب حبلي اسمع منهم ومن كل بلاء ونقما لك جعلت يا فيس نفسي وديعة فأنت دابا أنسي هب لي ما أحب في الدارين وفيما أمسني من الحارين وجعت واجي إليك ربي مع وسيلتي وذاك حسبي نجي جنابي من جميع ما يسوء وحني في كل ما يوسوس هن نسر في الأحداء
طرا بالنبي وأهل بدر الكرام من نجبي منى علي بدخول ساكنا في اسمك الحسين منهم آمنا أنت الذي تحسم من بك احتسم من كل ما يؤمه من النقم لك أموري أبدا أفوض وكل من لك التجا لا يرفض وخيتني يا بر كفرا فقني درر أهله وكل فتني أكف المشركين عني بأهل بدر واجعلنهم حسني يا بر كلي ولا تخجلني دنيا وأخرى وتجاوز عني للمصطفى اكتبي صلاة وسلام بآله وصحبه على دوام ورنو دلو سنت خير الخديم شيخنا أحمد نفل في العين ورنو دلو سنت خير الخديم شيخنا أحمد نفل في العين baay daam ahmadoonu may lanu tànnoon moo nu yóbbal ngëneel yu taaru ci diine sunu waaji ku seetlu gaaya ca baawoon war a jóg sant yàlla tey def yooni danu daakaas baraay di sotti luy yóbbal tey ku jóg gis fu dàq kër gëmu miine danu daa dox di xëy di gontu ba dem Ndar tey ku jóg war wata ki gaali safiini la ne woon Ndar ñëw Mbàkke leene fa Njurbel buuse yi rey ndawal gi dootunu buune yile xeewal ku seet lewam gi te santoo teraloo baay faati ak Maymuuni ila may doy na sépp gor ci bu farloo xeeti yóbbal dadaa defar aw yooni ila matloo ki sum ya aji la taabal ngegenaay taali lampi mbaji leeni derinaar yaa ngi toogu yaa ngi nu dendal danu daalal tagar gi tey biin biini yaa nu nandal ci koppi weer yi nga feeñal yaa di mbar yaa nu tàggaleek naan kooni yaa nu miinal kafi ki kaasi ataaya yow sa ndox mee nu tàggaleek naan mooni mbile mbaani kuton ni niw wa te sàmmoo war a kañ Seexu Bamba kuyal diine mburu maag yàpp waa ngi yaa nu ko saafal boole noog sew jigéeni wuru liini nan gërëm Seexu Bamba Ahmada Xawse dogon ak Mbàkke Balla nuy miskiine xam naa ne sama xaalis bi tey yaa ko nar a jeexal yépp mais xaw ma lu may def quoi tey doo ma bàyyee sëñ du ma la bàyyee te du ma la yërëm sëñ Ahmadou Ben Mouhamadul Mbakkiyu Fay Ben benn moo la yónnee àddee jooju ne ma joxal ma ko sëñ Abdoulaye Diop Bichri ci sëñ Fallou gisuma sama yaay soxna maam Ami Ndiaye waaye xam naa ne fa mu nekk ma nga yëglu macha allah ndax moom sëñ Fallou mooy rawu ndëppam yóbbu nga waxtaan wi fi sëñ Saliou daf na cas waxtaan wi dem ci diggam ak boromam bi may dugg fii waaw bi nga ne tëll leen ne ma dama am boru àddee bu ma war a jox sëñ Saliou yoo xam ne su ma jàkkaarloo moom fii la ma jox àddee ji ni ma dama laa ameel bor dama koo seen ci télé bi daanu ni fu ma la gisee dinaa la ko wallaay ndeysaan moo la yónnee àddee jooju nee na kontaan na ci dañ ko ñaanal yàlla yokk ko waaw yàlla na ko yàlla yokk moom Mamadou Lamine rek ñoom ñëpp rek la maa ngi nuyu baax El Hadj Faye di ko ndokkeel ci weer wi di ko ñaanal yàlla dëgëral ko sëñ Abdou Lahad Faye sëñ Xaadim jëwriñ sëñ Xaadim ñi ngi koy ziyaare bu baax ak njabootuk El Hadj Mbacke yëpp Cheikh Abdou Lamine soxna Faat Bintu ñoom ñëpp maa ngi leen ziyaare bugguma leen lim waaye ñu ngi leen